Rewmi 24 TV. am na beneen audio bu nekkoon ci kanam mais boobu dafa maanaam précisé wul woon carrément mais dañ ko daal di relancer mu ñëwaat ci audio bi leeral ko lan lay wax fii mooy kenn ku nekk xam nga ci audio bee daf ne kenn ku nekk ci département bi nga nekk doo fa génn da ngay dem ci sa commune nga pare na fi waaye dama ne kenn ku nekk doo génn sa commune kenn ku nekk fa nga watee woon pour ngay pare na yaakaar naa loolu mooy li gën a leer kenn ku nekk commune ba ngay watee foofu ngay pare na soo génnee commune bi nga watee dem ci beneen commune di fa parrainé sa parrainage bu baax yaa naa wax bi loolu kese la kenn ku nekk commune bi nga watee fa ngay parrainé kenn ku nekk commune bi nga bindoo fa ngay parrainé fi sa bureau de vote nekk fa ngay parrainé yaakaar naa loolu leer na loolu moom mooy li gën a leer yeneen yi nekk ci fiche bi sax jarul détaillé waaw xanaa lenn mu wóor na ne kii la koy jox Pastef la bokk te numéro fiche bi tamit 111 la waaw numéro fiche bi na nekk 111 premier critère mooy numéro fiche bi na nekk 111 deuxième critère ki la koy jox na nekk responsable Pastef troisième bi mooy na nekk ci commune bi ngay watee ñett yi kese lañ la laaj ñett yi ku sàmmoonteeg moom sa parrainage dina baax ma baamtuwaat ko première mooy ki la koy jox na nekk Pastef na nekk responsable Pastef fiche bi ci boppam na nekk 111 bu ñu bind Bassirou Diomaye Faye troisième mooy na nekk ci commune bi ngay watee lii daal moom képp koo xamante ni parrainé nga ci fiche bu mel nii xam na yow sa parrainage baax na yii nag benn bu ci manqué rek na la leer na sànni nga sa parrainage